Salut Linda. Bagé no ma. Non, déno. Oui ma. Dégo ma xana. Li ni li rek mo xew ak Sidi Diop tay ties day wacc insha Allah taala. Tay le wa ties dinañ gis tun meusta gis ak Sidi Diop. Du yomb keur Khadim avance ñepp paré nan effectif bi yepp paré nan xalé jigen yi ñi ngi ñew nañ gaay gis nga depuis dem ñu ngi fi ci installation bi man na ni 22h lañ fi nek ba ni ma xey yow paré gun wa instant ñi ngi da ci dernier réglage yi bento insha Allah ngeen gis lu graw dang ko ci wax leen ko ngi bëgg wa Fatou Gay wala Fatou Ben wa dama ñew jappalé ci kër Khadim ba kër Khadim event ci Gora Gay sama xarit wa bis bi nak du yomb Gora mom ba xewlé du yomb vraiment mag du bax la ñu koy ñaanal affaire bi réju ñu koy def ay atti atti bëré ben kër Khadim event ci taxaw ci kanam inshallah man Eva ah wa ñu fi rek jappalé Gora Gay ak kër Khadim event xam nga goor mom borom bax la motax ñu joggé ci waawon ba fi diko jappalé diko ñaanal réussite totale dal yalla défar lepp xam nga Sidi Diop mom du yom fu mu woté ñeppay ñew ndax dafa xew dang ko ci wax leen ko ci ngey wa Fatou Gay wala Fatou Ben wa dama ñew jappalé ci kër Khadim ba kër Khadim event ci Gora Gay sama xarit wa bis bi nak du yomb goro mom ba xewle du yomb vraiment mag du bax la ñu koy ñaanal affaire bi réju ñu koy def ay atti atti bëré kan Khadim event ci taxaw ci kanam inshallah man Eva ah wa ñu fi rek jappalé Gora Gay ak kër Khadim event xam nga goro mom borom bax la motax ñu joggé ci waawon ba fi diko jappalé diko ñaanal réussite totale dal yalla défar lepp xam nga Sidi Diop mom du yom fu mu woté ñeppay ñew ndax dafa xew wa assalamu alaykum yeen wa keskay ben dëkk ñaari gar ak liko wër wa mbour wa tiawon wa mbora wa nguma ngeewul ñepp ma ngi leen di nuy di leen siar légui nak ciowri légui mu leer quoi wuré wa dem nak ak waxi mak dem nañ jàng sal touti ci kanam rek après may leen spectacle bu yéme avec Sidi Diop ak 5 étoiles ak wa kër Khadim events ngeen préparé wu yeen wa caisse gep genn ñew légui ñoo spectacle baang commencé nek leen ci jamm.